ñi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi safoo suivre chaîne bi di VVTV ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi tey nag dañuy àddu ci mbir moo xamante ni média boo jàpp ak rajo yi moom rek la ñuy waxtaane muy mbirum Ousmane Sonko di député assemblée nationale di njiital parti bii di PASTEF Ousmane Sonko moomu nag dafa am benn xale bu jigéen bu koy tuumaal viol ñu koy gën koo xam ci Adji Sarr ñu ñëw ci dikkal leen kan mooy Adji Sarr. moom Adji Sarr mi ngi dëkk ci Île de Saloum ci dëkk bu ñuy wax Maya gaal moom moo la fay daal di yóbbu am na benn nijaayam bu nekk fii Dakar tudd Latir Sarr moom Adji Sarr mi ngi jàngee ci dëkk bu ñuy wax Jirda waaye am njàngam it dese naa sori te feeñ na ci biir document yi nga xamante ni ñenn ñi jot nañ koo génne muy wane ni plainte bi mu bind te am njàngam demeewul noonu ndax mi ngi wax ci ñaari article yi wax ci viol waaye yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci biir vidéo bi incha allah moom Adji Sarr nag waajuróomu góor tudd Paké Rasta Sarr waaye nag waajuróomu jigéen moom it jamono ji ñuy wax ak yéen nekkul di dund kon xale bi jirim la ci côté boobu waaye moom Adji dafa dikk ci kër nijaayam fi la nekkoon niki noonu nijaayam génne ko këram mooy Latir Sarr après ci la nekk ci biir Dakaaru waaye nag di liggéey maase ci salon de massage boobu mu nekk nag fa la daan féete di fa fanaan ndax ndaw si moom salon bi leeral na ko te ci dinañ ci ñëw buñ gënee xuus ci vidéo bi moom Adji Sarr nag moom mooy ki nga xamante ni moo tuumaal député assemblée nationale bii di Ousmane Sonko di njiital parti Pastef doonoon na candidat libre pour élection présidentielle yu 2019 yi jàll waaye nag dossier bi mi ngi gën a avancé di gën a dem maître El Hadj Diouf moom mooy avocat bu ndaw si am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko leeral ñaata yoon la Ousmane Sonko mi ñu tuumaal violé seen cliente bii nii. xam na avocat waaw avocat bi déglu ma 21 décembre la ni ci lañ ko njëkk a violé kañ 21 décembre le 31 décembre violé nañ ko 2 fois ñëw nañ 15 heures del soit 19 heures tëddee ko ñaari yoon le 11 janvier tëddee nañ ko ba mardi bi passé dafa dànk léegi waaw may ma kàddu yi mi ngi koy leeral ginnaaw bi ñu ko invité ci benn émission jàkkaarloo bu nekk TFM groupe Futurs Médias mu di ko leeral waaye ñun rek benn question lañ am foofu wala ñu koy laaj muy nit ki naka la lay mën a violer ba pare di la tiimale li nga xamante ni moom mooy arme yor ci ñaar ñu ne déetawaay di la menace de mort foo tourné ngay laajte diw kañ lay ñëw te nag bu fekkoon ne viol bi dëgg la sax wala mu dee ku ragal wala koo xamante ni day tiit ci mbir mi bis bu Sonko envoyé message wala mu woote ne maa ngi ñëw ndaw si dina jéem a porter malade wala mu xool nu muy dawee wala leneen ginnaaw viol bi neexu ko waaye yow ñu di la violé ñu ne déetawaay ñu di la menace de mort di la tiimale li nga xamante ni mooy ñaari arme foo tourné di laaj naan diw kañ lay ñëw diw kañ lay ñëw bët nag du yenu waaye xam na li bopp attan konku mbir mi ngi ci loxoy yoon nañ bàyyi ba procureur daaneel dossier am comme que ndaw si njàngam soriwul moom léegi kon plainte bi mu bind wax ci ñaari article yu wax ci viol kan moo bind plainte bi ak naka la demee dossier bi gën naa sori bañ am kuñ ciy tuumal muy maître Dior Diagne lañ jàpp ni moom mooy ki bind bi plainte jëmale ko ci Ousmane Sonko bindal ko ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ba moment bi ñuy def vidéo bi sax information yi mujjee am mooy ndaw si Adji Sarr mi ngi këroon maître Dior Diagne waaye Sidi Mbaye mi di jarbat ci Maodo Malick Mbaye ba APR moom mooy ki nga xamante ni moo jël si ndaw si ci guddi gi viol bi amee ci lañ wax mardi le 9 février moom nag nee nañ xaritam la woon lu yàgg loolu yi lañ tegagum ci table bi waaye ba tey dina leer. lii compte Instagram moom la bi coow li amee fexe na ba désactiver bépp compte bu mu doon connecté mais bii bokk na ci compte yu mu daan utiliser. mbir mi daal képp koo xamante ni laala nga ci bu yeboo nga tiit ci sa bopp te xam ne du yomb sénégalais yi sax doon ko bàyyee noonu maanaam démocratie bi ñu bëgg a yàq la kenn du nangu tey te duñ ko nangu ëllëg ci noonu Moustapha Niasse demandé nañ ko pour mu dimmi malaanul kiiraayu député bii di Ousmane Sonko jeudi le 11 février 2021 bi jàll midi la woote woon mais nag ñafatee woon ci député bañ ko ci ñoom dañoo wote wii ñaar ci ñoom rek ñoo bañ lundi bii di ñëw war nañ leen convoqué waat assemblée pour ñu xool ba xam naka lañ koy jéem a dindee mu dem jàkkaarloog procureur moom Ousmane Sonko
léegi nag ñoomum neen ñoo ci des pour ñu xool dossier bi fan la wan leen di mujjee ki gëtam yonent bi nag ne woon na attekat yi buñ doonee ñett ci àdduna bi ñaar ñi sawara lañ jëm kenn ki moo ci jëm àjjana ñu leen koy bàyyi loo xel. provoqué ñëpp gis nañu provocation bi ñu def leader yëpp a ngi taxaw ñu attaqué leen dal seen kaw loolu jaay doole la waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw te dinañ taxaw bu loi bi jàllee danañ continuer chaque jour xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga nekk nga combattre ko jusqu'au bout moom kay duñu ko nangu. di la bàyyi loo xel rek li ngeen xeex démb ak bërki démb tey la wàllu gën a aay na la leer nag liy raam ci ñag bi la jëm te bu fa amee kër du baax ndax image yu ñuy gis muy circuler ci net bi lii lu ñaaw la te ni kenn xamul ci ban réew la nekk te ñu ne démocratie am na ci miim réew. ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje ginnaaw bu dossier bi daanu. ba procureur leeral lim wala leeral yëpp dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jàngat jàngeen jëf.